أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان وتمكين يا رب لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وساكرا أبد وسكل بي وافتح الرب ليا فتحا مبينا لا يرى لمثليا barkeb Seexul Xaddim mbokki jullit yi nuy seetaan fii ci Baol Média Production ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd te gën a sell te suñu borom barkeelal ko muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw nuyoo bi it noo ngi ziyaare ka ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, waaye noonu it lañ koy ñaanale Sëriñ Amdi Xadi Faal moom it yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, waaye noonu it lañ koy ñaanale Sëriñ Mbay Si Mansuur ak mbooleem kilifaay diine yëpp rek, kilifa aada it ñoo ngi nuyu ñëpp, waaye noo ngi nuyu bu baax waa Touba Refane li ko tàmbalee ci imaam yi dëkk bi bàyyiwuñu kenn, mboolem a ima yëpp rek, waaye di nuyu it asaatisa yi ak boroom xam-xam yi nekk ci biir Touba Refane. Niñ ko baaxoo defe rek at mu nekk ñuy ànd ak yéen ci waajtaayu màggalu Touba Refane di ci andi ak yéen ay jotaay yoo xam ne dañ koy seq ak yenn ci boroom xam-xami Touba Refane. Tey jii nag nu ñëw fii ci Njojoom ci al imam Sëriñ Aliyun Fay war a seq ak moom waxtaan woo xam ne day aju ci biir Touba Refane. Kon tey boroom xam-xam bu màgg bu tedd bii moom lañu fas yéene ànd ak moom ci ay waxtaan. Xam naa balaa ñuy dugg ci biir rek dama koy bàyyi mu nuyuwante ak bokk yi nga xam ne ñoo koy seetaan ci Baol Média Production ci seen jotaay bii di waajtaayu màggalu Touba Refane. Kon al imam Sëriñ Aliyun bismillah, ñu bàyyi la nga nuyoo ak bokk yi. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min asheytaani rajim rabbi auzu bika min amasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun bismillahi lasi la yadurru ma ismin shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi lasi asrafa nawul insan bi asxarayni xalbu wa lisan wa fadalahu ala sairi ayawan bi nihmatay mantiqi wal bayan wa rajahu bi aqli lasi wasana fi bil xadaya xiyaasan fi al misan ya rabbal alamin. Bokki jullit yi, bokki Touba Refane, yéen ñi nga xam ne yéen a booloo créer benn waxukaay ñu di ko wax Baol Média Production te Sëriñ Xaadim Juuf mi ànd ak Alaaji Ñing ñëw fi tey di ma seet si ngir ñu waxtaan ci li ñu bokk. Loolu dina koy bëggee bu baax a baax, waaye di sant yàlla bu baax ci bés bi nga xam ne moom la nu sëriñ bi tànnal muy fukki fan ak ñeent ci weeru korite. Yàlla na ko yàlla dolli leer, muy sëñ Abdou Khadir Mbàkke moo nu ko tànnal, waaye di ci ànd ak waa Refane gépp ak bokki jullit yëpp. Loolu am na, kon loolu ay kaddu la rek yu gàtt yoo xam ne dina ko def mu xadim ñu delloowaat Alaaji Xaadim micro bi. Kon bismillah ya Xaadim. waa kay jërëjëf al imam Sëriñ Aliyun Fay, noo ngi bégg bu baax ci nuyoo yu jottali yàlla na ko suñu boroom jottali ci mbooleem kuy dégg kàddu gi rek ak fu mu mën a nekk ci biir réew mi, waaye fu mu mën a nekkit ci bitim réew. mu ko defee rek ni ma ko junjee sànq, kon
nu fas yéene ànd ak al imam sëriñ Alioune Faye ci waajtaayu màggalu Touba Refane am rek yennati laaj yu nu bëgg a seq ak moom yoo xam ne noo ngi sàkku mu indil nu ci ay leeral ndax ñi nga xam ne ñu ngi dégg turu Touba Refane te sori bari lu ñu war a xam ci biir Touba Refane lu mel noonu rek mooy tax ñuy ànd ak waroom xam-xam yi jotaay yi mu mel ni rek fas yéene nañoo ànd ak moom ci juróomi laaj yoo xam ne dinañ ko benn bennal bu ko defee mu ñëwal nu ci laaj bi ñu ciy jëkke rek mooy lan moo nekkoon dundiinu màggi Touba Refane lu jiitu Serigne Touba di fi ñëw maanaam laata Serigne Touba di ñëw Touba Refane ñi nga xam ne ñoo fi dëkke woon lan moo nekkoon seenu dundiin akay bismillah Serigne Khadim ginnaaw bu mu yëkkatiwaate kàddu li nga laaj ni lu jara laaj la ndax mbir mu nekk dafa am usool loolu nag cosaan boobu cosaan bu rafet la ci mag ñi fi jiitu woon nga xam ne booba diini bu fi amee itam tasu fi te itam xam-xam amu fi woon waaye ak loolu yëpp nag mag ñi dañoo jëloon seen ngor ak mbokk gi doon seen loo xam ne la ko ñetteel moo di liggéey mag ñi ci loolu la ñu nekkoon jàpp ci di ko dunde di dundal mbokk gi di dundal dëkkandoo gi di wormaal lante seen biir di wormaal béréb yi ba ci béréb bi nga xam ne fi la jumaa ji nekk te sabab ba moo di jaar bi fi sëriñ bi jaaroon tax ñu di ko màggal di woote ci bés yu toll nii waaye ak lu yàgg lu jiitu loolu béréb la woon boo xam ne sax nag ba diini ñëwagut it mag ñi dañu ko doon wormaal ndax foofu moo tuddoon ngàcc la ko mag ñi daan waxee dañu wax ne li ñu doon soppi bu fekkee nawet mu ngi bëgg a ñëw mag ñi yàlla mayoon na leen xam-xam bu ñuul boo xam ne dañ fa daan dajee di ci waxtaan ci at mi ci seen kanam lu ci waay xam rek mu wax leen ko ñu feeñal ko ndax ñuy mën a jàpp loolu ni ngeen ma baal nag ndax baat bi dafa xaw a dee ma xaw a soj waaye ak loolu yëpp nag bokk na ci la ci génn nag kawe nag nga xam ne bu ñu fa dajee te mag ñi nettali ni ko moo di nag daan nañu génn ci seen biir xam-xam am béréb boo xam ne dañu ko defar préparer ko ndox lu mel ni benn plan bu ñuy def plan fruit defar benn plan préparer ko waaye di fa ci guddi gi lañ fay ji seb gerte dugub gajanga ak lépp loo xam ne rek dañ ko nar a béy ci nawet bi bu ñu ko jiyee ba pare nag jël ay darab muur ko delluwaat ci seen waxtaan bu ñu demee ba fajar nag ñu ñëw dindi maraan mi dinañu fa fekk yi nga xam ne moo nar a baax loola dina sax dina jebbi ko defee ñu ne ko yéen a ko gisandoo kon ke ñëpp kuy béy rek na nga béy lii loolu bokk na ci mag ñi li ñu doon dundal di dundal mbokk gi di dundal dëkkandoo bi ñoom ñëpp ñu nekk ay xarit jàmm moo fi mos a ñëw nekk ay mosu fee am mosuñu ko fee xam mag ñi daal ci jàmm ak salaam la ñu doon dund waaye nag ak loolu yëpp nag li dal Makka dal Medina moo leen dal ndax asulul jaay li ma toujours day am jaay nag du lu bon ñu ko xamul rek la waaye ba xam jotee ñoom ñëpp dañoo daal di kenn ku ne yaa jëlal sa bopp sa jëm dem jëbale ko Sëriñ Tuubaa foofu daal Xaadim ñuy taxawul foofu. waa kay jërëjëf al imam Sëriñ Alioune Faye ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne indi nga ko ci dundinu màggi Touba Refane nga xam ne noonu lañ doon dunde laata sëriñ bi di fi ñëw nga xam ne bu ñu déggloo say kàddu day mel ni kon mbaax yàgg na fi
waaye an ci ngor loolu tamit yàgg na fi nga xam ne ni nga ko waxee rek ci li ñuy wax aljaahiliya amoon na Màkka am Madina xëy na ay xare doon na fa am ñu bari looloo leen dugal ci lislaam waaye bu dee fii ci Touba Refane nag ni nga ko waxee amu fi kenn koo xam ne dañ koo forcer ngir dugal ko ci diine ji kon xam naa foofu rek la ñuy ñëwaate ak yow mooy sëñ Touba ci boppam yan jamono la ñëwoon fii ci Touba Refane ak ginnaaw bi mu fi ñëwee it xew-xew ba noonu la demee woon nga fàttali nu ñëwinu sëñ bi fii ci Touba Refane ak xew-xew ba nan la demee woon. waaw jërëjëf Serigne Khadim loolu dina neex nettali ndax nag nekkul taarix bu yàgg-yàgg ndax duñ wax ne ruya an diw jële ko ci diw mu jële ko ci diw jëlewaat ko ci diw déedéet ke ko fekke woon moo la naan nii la demee woon noonu foofu lañ ko jële mag ñi nga xam ne Serigne Touba bi mu fi ñëwee fii la leen fekkoon ñu bari ñoonu ko nettali leneen li ci des nag mag ñi nga xam ne gastu nañ ci nag genn ci defar ay bayaan loolu kañ la fi Serigne bi ñëwoon fii ci Refane 1903 la fi ñëw ndaxte xam nga yoon ñaari yoon la dem yoonam wu jekk wi boobu la demoon ci géej gi booba jaar si wut woon fii moom lay wax ne ba mu jógee dafa dem Sagata dem Raw dem Kébémer dem Jeewal dem Louga dem Ndar booba yoon booba la jaaroon loola la 10 août 1895 la woon mag ñi ci fekkee août dem maanaam 1800 bariwut waaye nag moom foofa la sëñ bi deme woon ba mu demee ba am fa li ñuy wax samaani ay jejeen am fa juróom-ñetti at yu manqué tuuti mu dellusiwaat ci 1902 toogaat fi ba 1903 kon benn at rek la fi am wala at yu manqué tuuti sax daal tubaab yi jëlaat ko yóbbuwaat ko Mauritanie boobu nag tubaab yi dañoo gën a waaru ci mbiram ndaxte dañoo foogoon ne buñ ko yóbboo tee ko juróom-ñetti at bu ñëwaatee dina bay li muy doon def wala mbooloo mi bay ko waaye ndekke mbooloo mi dañu gën a yokku bruit bi gën a bari ñu gën a murit yi gën a gëm sëriñ bi même njaboot yam yi ma fi bayoon maam Thierno Birahim maam Cheikh Anta ñëpp kenn ko ci nekk koo ci gis rek di nga naa sëriñ Tuubaa ngi nii ngir ak mëtt gu mu nekk ci moom ak yaatu te xam-xam loolu nag bi mu amee tubaab yi gën a jaaxle mu ne kii daal benn pexe lañ ci dese mooy nañ ko jël yóbbu ko Mauritanie parce que comme def nu jaay xam-xam bu demee ca naar ya ñoo ñaa ko xam-xam foofu loolu bokk na ci sababu li ñu ko jële encore ak suñu buur yi ñuy wax naan ay mbaaxaani nag yooyu ñoom itam mel ni dañoo ragal sëriñ bi yi am buy dem bu ñu waxut ba mu dellu ginnaaw dañuy ñàkk seen nguur yi ñoom it ñu defi pexe gën koo jaxase ak tubaab bi loola sabab la ci sëriñ bi tubaab yi jël si ko bi ñu ko jël see nag loolu 1903 la moom la Moussa Ka di woy sax nag ci jaar bi mu jaare woon fii mu ne xëye na Jurbel yendu tuul ba takkusaan mu gont keroog wey Tiwaawoon la fanaan loolu yoon boobu la jaaroon foofu loolu kañ la woon muy fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu fukki fan ak juróom-ñeent la woon ci weeru gàmmu boobu la fi jaaroon mi fa jaare it yàlla dogal tombeek mu war a def naafila yor mu fekk ko fi mu wàcc fas wi julli fi la ma fi julli kenn fekk ko fa moo tax kenn mënul laa wax ne ñaari rakk la fi julli wala ñett wala ñeent moom daal julli na fi moom julli ba mu weer na boobu sax dëkk bi nekkul fii dëkk fi fale ci guy ya guy yi ngay gis nii foofu la mag ñi dekkoon ñu naa sëriñ ab njaareem bi de tubaab yi ñu ngi nee di ko yóbbuwaat mu wàcc na julli waaye mu ngi waraat ca fa sooy dem mais kenn fekk ko fa nag mais bi mu demee bi nga xam ne wéy na ganaar
maam Cheikh Anta moom itam xam nga saret bu ñuy wax carotte moom la doon war mu ne day jaar fi sëñ bi jaaroon laaj place yi mu julli bi mu jaaree fi nag ñu ne ko moom julli woon na fi moom ba béréb baa ngi nii fii la julli woon ñu naa ko mu ne léegi nag damaa bëgg su ngeen seenatee sama carotte bi mooy saretam yéen ñëpp ku ma seen rek na nga yaxaw ba sa baat jeex yuuxul ba sa baat jeex xam nga nit ñi pour woote yaxaw moo gën a gaaw pour woo leen boo yuuxoo nag ba sa baat jeex nit ñi ne kir ne képp mu ne waa voilà lii laa bëgg damaa bëgg bu ngeen seenatee rek suba man gaynde la gaynde bu génnee dees koy yuuxoo damaa bëgg ngeen di jéem a wax olof ndax ma mën leen a jot li ndigalu sëriñ bi loolu sabab la sax ci nun waa Refane sunu olof bi mag ñi di jéem a wax olof maam Cheikh Anta di leen jot li ndigalu sëriñ bi nii la fi sëriñ bi jaare sëñ Fallou ñëw na fi doomam yu bari am na ñoo xam ne ñëw nañ fi guddi am na ñoo xam ne daal kenn ku jëne ku ñu dem siyaar dina ne béréb booba ci Refane fa sëñ Tuubaa juri woon man mi ñëw naa fa ba sëñ Saliou Mbacké nee na mos naa wax loolu nee na dem naa fa nii daal mooy jaar bi encore lii la fi bàyyi bi ma ko fi bàyyee nag ginnaaw si nag la mag ñi kenn ku ne xalaat ci sa xalaatu bopp ne man mii daal dama war a doon ab jullit te bu may doon ab jullit ab murit lay doon ci njabootu sëñ Tuubaa lay doon yow yaa jógal sa bopp dem njaareem seet ba gis sëñ bi wala nga gis ku ko sees nga jéblu ci moom mooy ñi mel ni sëñ Massamba Mbacké ak maam Cheikh Anta yéen maam Thierno Birahim yaa xam ci koy jéblu nga jéble sa bopp moo tax ma ne magi Refane noonu Makka noo leen gëni mag Madina noo leen gëni mag Makka ak Medina dañu leen a duma ñu soog a dut ci diine nun nag kenn ku ne yaa jógal sa bopp nekk sa def sa bopp jullit ñuy pratiquer loolu yaa ngi wax ne nag ndax après nan lañu bisiñ bi demee ñëwee ba dem nu ñu fi nekkee moo di jéem a uti xam-xam nag léegi pour xam nag léegi nu ñuy pratiquer diine nga xam ne jullit laa yaf ala fii la ata yaxlam ukuma laa fii kon dañu war a xam waaye ñi jógoon nag bariwut parce que bu ñu wax ne Serigne Jibril Faye sëñ Mbaye Jon ñaar ñi ñoo fi indi xam-xamu diine kon xam na yàggul dañuy jógoon bariwut waaye nag alhamdulilah yàlla barkeel na seen taxawaay noonu rek la demee sëñ Jibril Faye taal daara ñun ñëpp ci lañ jaar sëñ Mbaye Jon taal daara ñi feete jooju nag ñeneen yëpp foofu la ñu jaar noonu la daara yi demee woon di delloowaat la kaddu gi ba yeneen laaj ñëwaat